السلام عليكم ورحمة الله. ربي اصلح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماغي نيو ريسبكتاتور ييغا خا نني نيوغي سافو سيت بي تود روا سينغال لايف دار اميسبيو بي تود روا دي زارين. روا دي زارين ناك تي ابراهيم جاي بير بي ابراهيم جاي سين غران سين بير ابراهيم جاي ديكو ديريجي. تاي ناك نانيو ديرانجي ما اندك ساماي كاميرامان اندك جاتاك فال ak sama journaliste bi ñu ko bossé tay ñew ci boru geegi ba andi walé ñaari xalé yo xamné yi ci école de du sax xam xam lañu bok légui nak tay pour décortiquer combat yi fi passé li ñu li daan ki daan liko li tax mu daan ak ki daanu liko wara liko daan nga xamné su ko defoon mën na baña défaite bi mën na baña démé nonu déngé li mo la ak ki daanit suñ ko defoon ni du daan waye waye ki daanit ak nan la def ba daan loolu lepp ay jangat la yo xamné yi kenn ku ci nekk tay ji war nga ci mëna genn sa xalaat ma waxtaan ci lima xam xeyna ñi may sétan tamit mën nañu gis lo xamne li xeyna man gisumako wol wala xawmako won bu boba talal na len loxo ñu ñew ci sit bi ñu discuter ji ñu waxtaan ci parce que xam xam du benn bor rek waaw parce que tay ji mën na wax len keneen gisako neneen keneen gisako neneen dama ko gisee nak lool waye nak limay wax len la waxuma ci pratique de waxuma ci théorie ci pratique lay wax waaw pour ñi may sétan deg waxuma ci théorie ci pratique lay wax waaw parce que théorie bi ah lolo ci bir xolam lamu xalaato nak yoy man munuma ci wax théorie nit ki munuma ko wax parce que lolo aguma ci bir xolam waye limu pratiquer wané ko nit ñi gis ko ci lolo lay wax parce que lolo luma jaar ba ñew la amna luma ci jang ci lolo la bëgg wax nak tay ji motam ni ñaari xalé ñu waxtaan tudi ñu jang toujours nan lañuy koré ak kor buñu lecc koré parce que kor bi mo daalal uma sen waye kor bobu lan moko ci waru genn ak avant kor bi lan la waron def avant ñu diko kor ndax suko defone dañ ko kor wala duñ ko kor ak loolu bu fekke joom na ci loolu bañu kor ko biñ ko koré ni la waron def pour génn ci loolu nak ay leçon yu bare bare la du tay rek dinañ ci génné lu bare bare suko paré nak dañ jangalé duñu taxabalé nuñuy mboté nuñuy songé nuñuy nojo nuñuy jappé tank nuñuy plaqueté ñaar tank nuñuy jappé ben tank bu jappé tank nan nga wara rëccé yoy yépp ay leçon la yu bare yo xamné mu ngi ci kanam suñu yalla mayé wër ak fekke tal inshallah dinañ ko tek ci télévision fi ci Sénégal live ñu wone ci liñ ci xam ngeen jakarlo ni yow buntu bi soit mom tejuna ci mom wala tejuna ci man waaw soit buntu bi day teju ci mom wala mu teju ci man légui comme ko buntu bi tejuna bu fekke man nak ni man mi teju nak man may wax légui lewto nañu lewto lewto biñu lewto ni légui li suma taxawé ni rek pour ma door ko day jafé pour ma sonko day jafé mais légui déplacement la ta lay def ni comme ça 1 2 3 dem ni 1 2 3 gis nga ko waaw 1 2 3 bon 1 2 deuxième bi dougal ak sa arrêt de droite gis nga ni ma dougué ak arrêt de droite bi gis nga fi ma nekkon xolal hop gis nga droite bi da koy fël voilà mom man na fël coup bi jël mo gis nga bu fëlé jël gis nga ni ma ko baré ci souf doog si du la dara parce que dama jëm coup bi mu fël ma daw tibuma gis nga baras bi xolal xolal jeexna tak rek do suma ci dess ñu ne du recc mukk ci aduna ñu ne mom duma sagan ba muy recc mukk ci aduna parce que xana kuy beure ba am li war to sagan kon muy ben ñaar ba kon tay xam déplacement bi lolu kon ko gis mu tank yi jakarlo ni ki tek gauche ki tek droite nga defal ni d'accord dem ni dem ni dem ni rek nangam nangam ta to belle place bu dibi teyuna mais fo nga déplacer comme ça faut nga déplacer ni déplacer ni ben xam nga top na ma ñaar lay dem mo ñettal bi damay dugg parce que day calculer damay dem 3e pas bi parce que duguna ben ñaar ñett demat ben ñaar ñett ma dugat ben ñaar day defé tank bi lay dem nga dugg ak arré fi nga nekkon hop gis nga ko gis ni ma duggé légui fi la tek sama loxo légui mom fël sama loxo do bëttuma rek la gis nga ko ni ma baré loxo bi bima baré loxo bi fumay tek fi sama tank bi dotul jogou de dotul jog xolal fi fi lay ñew xolal xolal fi lay ñew ma ngi ni moy tak ma len won legi fi lu neengi fi fi ne pour mu ne ci lay jafé moy bima len won legi gauche nak legi man mi tek droite ma mo tek gauche bima tege gauche legi legi mom déplacement tal ma top gis nga dem na mu dem delu ci mu dugg gisa bi mu duggee ñëwal gisa bi mu duggee damay fël coup bi
wacina tibula dedet da ngay fel comme mu genn da ngay wer sa loxo bi day genn loxo balay ñew nga déplacer dal tak moy lima la war legi waaw fi dotuma recc moy moy kon lima am fele ci droite bi mom amna ko ci gauche bi lolou déplacement lolou commencement bi la lima len jëk war moy kor kor ben façon la ci bir beure manam man na la wax ne ben matière la ci bir beure ni noju amé ni noju lañu mëne ni song lañu mëne ni mbott lañu mëne ñeneen ñi kenn ku nek li nga mëne façon da waye kor kat ci bir beure primo limuy jëk man day mëna beure tank waaw day mëna beure tank ben ñaaral ba kor kat toujours day man sa yu ko songé mu fexé ba recc day mëna rasu kon kor kat warna bolé yoyu bu ñettel ba moy kor ki kor toujours dafa wara couvriru ba du jël coup bu koy gañ est ce de ngeen mo bu baakha baax yeñu sétat may la kuy ko dafa wara couvrir ba jël du coup bu koy gañ légui ma tegna combat bi ni taxaw na del sa yo te bëxër ñu di kor bu kor ci los gis nga arrêt de gauche xam nga ki mënuma ko loxo bi du mëna jog parce que loxo bi li tax du mëna jog bi ak ki moma baré bi loxo bi ne jey fi du ma mën do fi ki la exi gis nga gis nga ki gëli xolal avec frek lay jambu nak lamb sa jambu yi dafa wara tox taxaw waye boko defé ni té buñté mu daw kor la bo doori do am puissance mo mëna la door waye parce que mo la gën taxaway do da ngay daanu mo tax da ngay wacc gis nga bu loxo bi jog rek gis nga arabi fi mu dal ki bu dalé fi ngay tek sa loxo ma ngi ni gis nga ko mo damay buddi sangu yaru doori suuf mu ngi ci bir koku day jeex tak muy ben kor bi toujours su loxo bi jogé ni arabi ngi ni parce que tamunu ma dougal bi ki moma baré fi la tek sama loxo ak sina gis nga ko ni rek nako aré mom tay ko suuy kor kat mu lay loxam ne jey rek talal dal saré de gauche ak wacc nak tokki takki hop gis nga ko bi ni muy amé doolé xol ni mu rombé bi mu doxam yow gis nga ko ko bi ni muy rombé doolé ji wala da fekk na nga taxaw mais bo taxawé ni suma koré do am doolé yayi xol ba do am doole motax ko bi kon da ngay wacc bu loxo bi ne jey bu la nexe paré ni dugal ni so la nexe nga tek sa loxo fi dugal ni waaw legi bu lawé ké ñak na ak sina motax lawu ñu téré ko waaw parce que ki loxo bi su jogé ba téré bu calculaté bi téré kalé balé legi len rek la mën def lawuma ma ngi ni ak sina ki kay jeex na tak waaw té man sama génné sama bop sax waye mëna na baña génné sama bop ta mu kor law gis nga fi lay tek sama bop gis nga ko walal mbokk rek tan door suuf bëre ba jeex mbossé mëna la ben alaaj mané la mo seen gis na muy law ben law su ko doon xol mëna ci wacc nit mais du ko xol toujours ko bop day loupé parce que du xol fi muy door parce que xol fi ngay door fa fofu yombul waxtaan nañ ci may la door xol fi ngay door nga bëgg fa door fa yombul nat nit door ko fi ko bëgg door yombul kon lan ngay def moy kon da ngay xol fi ngay door mo tax tout bu lawé crochet bi rek day dem parce que du ko xol légui nak erreur ba mu def ma ñew ci erreur bi nga xamné bi mo la def ba nga xamné bi nak mo tax ñu kaw bi dem légui lewto nañ téré ñu primo li na ngeen ci bayyi xel lu am solo la ci bir bëre bi moy nga lewto tass say baram ni kenn du ko def lewto baram da koy téy légi yow lewto téyena sama loxo ni xam mo do yow téyena loxo bi ni bima téyé ni cheikh yowal di parce que ki leçon bi da nga ci wara am wala légui ni muñ téyé sa loxo ni da ngay téyé waji dang koy téyé parce que lawna mu beut gis nga fi ne du mëna bayyi fi ne loxo bi du ko mëna bayyi pour korma gis nga suma ko téyé wulon day bayyi korma do repercule damay wacc gis ngeen ko li ma leen war xol leen ko sax lewto nga jabal mu jox la loxo mu téyé nga téyé bu la téyé dang koy téyé li jangala ko dang koy téyé dang may téyé man suma lawé sax boba téyé foy bayyi amo dara parce que fi ne sa loxo mu lu deñ parce que dang ma téyé ma téyé la bëré baangi fi li néna la won du touché la lo xamné li ñi analyser fi ciow ci lamb jëp kenn xamuko ci waxuñu ko xamuñu ko sax gisuñu ko sax parce que fi suma ko téyewul day bayyi do xolal fekke mom mo téyewuma ko xolal
bima la gis nga day bayyi sama loxo rek korma rek teug ma manton damay dem ter ni depp rek lay def man na ci dé sax waye bu féké dama téé nak ma téé ko ma law bu bëtté damay gennat rek rek may samp parce que fi dama téé ma téé ko bëré baangi fi ci li ñi ciow ñëpp bëré bi fi la né li bi ko mo do niip téé ama sen ko ni niip téé waaw bima téé ni dama waxna ko ba tay nit bu la téé dang koy téé waaw parce que téé bi ah téé bi moy béré bi parce que mu téé ni rek né jék jék rek samp rek waji bi mu fenté coup bi rek da dal di bayyi loxo bi rek dal koy kor rek deug pek rek mu ne bëpp fofu nak mënon nañ fa bañag waaw parce que xam nga erreur ba mu def ba da andi lolu andi ko lepp moy biñu né niip loxo duma la bayyi lewto ma di la bayyi sama loxo ngay téé ma dila ko baye li duma la ko baye parce que bo defé ni rek mané ni man tam dama té xolal fi né munta baye lu mënou di loxom lén rek la mën def té na ma té na ko mu baye ma baye ma bëgg baye mu baye té bu baye duma ko ba waw bu forcé nak ma baye adiat sama garde waw mais suñ né ni buma té rek su té rek damay té li moy bëré bi amul lénen ku la ko wax né la ni la démé rek amul lénen ak ku mëna sétal ni ku mëna gis lolu ñëwul ñu discuter ci ma def nga gis mu def nga gis ñi taw ñi sétal dama seen dina jang dina ñaan ak mom dinañ ci jang mod lo mi ko def tawit xam na ne bu waji defo ni du am li xel la bëre nak xel mu ñaw la bëre nak xel mu ñaw mom moy waji té bay ko loxom law ko crocher mu bëtt bay ko dal koy kor te koy percule mu dem ter lool moy leçon bi lool lu graw ci bir bëre motax kep kuy bëre na nga bayyi xel ci li ngay def suma waji defé li ma def ko li suma defé ma li wa su la ko deful nak lan la ngay def kon tay ji la am solo moy bayyi xel ci waji limu lay def de nga di ci bayyi xel mais ñun duñu ko def lan lañuy def jël ben jibar bu nek fele sangol li takal li nanal li diwol li dangam li fas gi boko talé waji dula gis yoy lañu indi sa bobu gëlema la ba nga xamni la nga wara jang do ko jang soko jangul nak bo démé gis dara lo gis nak ko la dal luy mujju tam ay nit diwo mo mi rek diwo mo tojak diwo mo xex ak diwo mo njublam ak diwo yoy rek ngay mujjé parce que defé rek sa carrière jeex lamp ji jeex ci nga ñak ñep yalla lañ ci yalla mussal li moy leçon bi nga xamné bi moy leçon wu bo lay won ci affaire koor bi waaw